ya Rasulallah ibadi sufofe danil mutufe. mbokk yi ñuy seetaan fii ci résidence Cheikh bu Mouhamed Kunta asalaamaaleykum dal leen ak jàmm ci xibaari gàmmu gi. li ci gën a fës bokk na ci génnub àdduna Mame Bou Sidi Ballé Kunta ni ki démb suñuy ndaw nag daal di koy rendre hommage ci ab portrait bi nga xamante ne daal dinañ koy defal bokk na ci Abdoulaye Sylla mi yónni ay ndaw fii ci Ndiassane gannaaw waajtaayu gàmmu gi ngir indi ay contribution ci ki nga xamante ne mooy xalif général kulu xaadr kër xaali soxna di ab dëkk bu soriwul lool Ndiassane ñoom nag ab taarix bu am solo dox ci seen diggante ñoom ñaari dëkk yooyu ci jamono yi borom Ndiassane ba niki tey jii dinañ leen ci indil ay leeral loolu moo gënoon a fës ci xibaar yi léegi ñu yaatal leen ko. dal leen jàmm xibaar yi dañ koy dooree ak génnub àdduna Mame Bou Sidi Ballé Kunta moom nag génn àdduna niki démb ñi nga xamante ne mooy suñuy ndaw daal di koy rendre hommage ñu teewlu ko. Mame Bou Sidi Ballé Kunta di doom ci Sidi Ballé ak Mame Fatou Diagne Sidi Ballé di doom ci Cheikh bu Mouhamed Kunta waaye di benn doom ci Sidi Ballé mi waajuram bu góor bi nga xamante ne jàng na nasaraan ba daanaka sori woon ci lool. Sidi Ballé ak Fatma Ballé bokk benn waajur bu góor gannaaw génn àdduna Sidi Ballé Mame Fatma Kunta mi bàjjanam daal di koy jël moom Mame Bou Sidi Ballé noonee la ko yaree ca Thiès ca quartier Serigne Malamine Senghor mi bokkoon ci muqaddamu Cheikh bu Mouhamed Kunta yi. Mame Bou Sidi Ballé gane ci àdduna atub 1935 ca Ndar teeloon dugg école lool gannaaw ba mu ñàkkee waajuram bu góor Mame Sidi Ali dal di jël waajuram bu jigéen am ci ñaari bant di Bachir Kunta ak Aminta Kunta. Mame Bou Sidi Ballé teel a am métier doon làkk nasaraan ba noppi mokkaloon diine lislaam doonoon nit ku baax silwiise lool xamoon ki mu doon. Soxna Daba doonoon soxnaam su njëkk waaye gannaaw 4 fukki at amuñu bant noonee sax lañu ko xiirtali mu wut beneen soxna ngir am ci njaboot ci la jëlee soxna Mame Boye ñaareelu soxnaam ba am ci njaboot gi ko sunu borom may. soxna Mame Boye mi mu amal njaboot di rakk ci El Hadji Sidi Makhtar ak Ahmed Kunta waaye di mag ci soxna Umu Kunta demoon Mauritanie ca Nouadhibou gannaaw fukki at yamu fa def nekkoon ku tabe lool baax te soppoon ay njabootam. demam bett njaboot gi yépp. Ndiassane xëyub tiis niki démb gannaaw génnub àddinaam moom Mame Bou Sidi Ballé Kunta. Abdoulaye Sylla yónni woon fi ay ndaw niki tey jii ngir ñu indi fi rek ay jumtukaay yoo xamante ne dinañ ko soxla fii ci gàmmu ji bokk na ci nag ay tracteur ay brouette waaye itam ay nag ñu teewlu ki nga xamante ne moom la fi yónni ci micro Dame Kébé. ginnaaw loolu nag suñu teewaay bi teewaay jàmm la ak salaam ak si ndigal soxna Amsatou Kunta nekk suñu mag nekk suñu xalifa nekk tamit suñu président si taxawaay bi parce que mbir mi tey suñ ci teewee fii ginnaaw yàlla Amsatou moo tax ñu xam kan mooy Abdoulaye Sylla te mi ngi jaar si Serigne Assane Sylla di rakk si Abdoulaye Sylla ak ñu ko jàppale ak entourage bi ak équipe bi yëpp. ñun nag waa Ndiassane chaque jour sama wax loolu la ñun amuñu lu dul Ndiassane amuñu tamit lu dul sagu Ndiassane te Abdoulaye Sylla dëgg-dëgg ñun waa Ndiassane dañoo sagal te dañoo jàppale. xàmme bi yàgg na yàggul waaye diggante bu gàtt bi macha allah ay mbir yi am solo mi ngi si commandé te ku la jox añ su la diggee reer war nga koo gëm te Abdoulaye Sylla ñun waa Ndiassane jox nañu añ dig ñu reer nag te ñun gëm nañ dinañu jox reer. parce que matériel yi ma taxawal nii responsabilité bi man lañ ko joxoon mu def fi 3 jours si dëkk bi liggéey yi am solo da ko fi def mbedd yi yoon yi xàll ko ginnaaw loolu ñu jóge fa mu yónnee fi taraanga bu bëri parce que ku jàppale suñu sëriñ rek jàppale nga ñu ku jàppale askan Ndiassane jàppale ñu parce que dëkk sëriñ dafa xaw a métti parce que sëriñ bi du moom kese dafa ànd ak ay njaboot kon Abdoulaye Sylla su jàppalee sëriñ bi rek daa mel ni jàppale na waa dëkk bi yëpp si teraanga yi ñuy jógee mooy nag yi mu yónnee si dëkk bi yónnee si sëriñ bi wàllam yónnee waa dëkk bi seen wàll
te incha allah képp koo xamante ne war na see jot sa wàll incha allah di nga si jot. Xaali di ab dëkk bu toll ci 2 kilomètres digganteem ak Ndiassane ñoom nag ab taarix bu am solo dox seen diggante ak borom Ndiassane mu doon jamono bu yàgg lool suñuy ndaw daal di fay doxantu niki démb waaye ki nga xamante ne nag moo fa toogal borom dëkk ba di ab rakkam andil nañu ci ay leeral suñuy ndaw ñoo ko taataan. Kër Xaali ak Ndiassane ñaari dëkk yu séq kóllëre bu yàgg lool. jamonoy borom Ndiassane ba tey jii mag yi des ci ñaari dëkk yi nag di sàmm boobule kóllëre bu baax. histoire bi ci am Dakar gii ngay gis gii ci li ñu mag ñi nettali bi ñuy sanc si dëkk bi booba dëkk bi ñu ci bari Ndiassane la ñuy dem booba sama maam. moo ñëw ci sëñ Ndiassane ca maam bu mu mag ma ñëw ni ko man kat dañuy jëgg ca dëkk bële dama bëgg sanjub dëkk léegi nag dama bëgg nga wax ma seetal ma daal fu may dëkk parce que mag ñi bu jëkk bala ñoo dëkk ci dëkk dañ koy seet bi muy dem nag ci taatu Dakar gii gu ndaw booba Dakar gu ndaw la gu tuuti suuloon na fa ay doomi guro mu sulli cee 2 doomi guro yu mag yéetaale ko kilifa gi ba mu demee góor gi ni ko Dakar ga nga romboon te mu sax ci biir ngeer gi amoon na te nga sullee fa 2 doomi guro yi foofa Dakar googa mën na Dakaru penc mooy Dakar gii dund ba léegi nii. ba léegi ak Cheikh Ahmed Tidiane Fall mi ñuy xamal réalisation yi nga xamante ne Ndiassane def na ko ci dëkk bi di Kër Xaali. Ndiassane teraanga bu ñu am rek bokk nañ ko ak ñoom dëkk bi ay jamono manqué woon na ndox lool bu ñu daan root ci teen yi la ñuy roote mu daan metti lool nag ba benn gàmmu Serigne Ahmed Kunte mu maam bu ñëw fi booba gàmmu des 2 mois wala 2 mois yu manqué bi mu ñëwee mu ni dafiy ñëw wax Matar sama rak ni ko dafiy ñëw pour nuyoo si ay timis mu wax ñu ko ñu julli ci jàkk ji ba pare xaar ko ci kër chef de village bi mu ñëwee ñu waxtaan ak moom ñu ne ko daal ñun daal suñu problème mooy ndox mu ni gàmm mi ngi jublu si léegi ñu def CRD incha allah ñaan leen dinaa ko ci dugal léegi bi CRD bi jotee mu dugal ndox mi yàlla dogal ñu validé ko kon Kër Xaali am lac de Guiers ci barkem Ndiassane courant bi muy ñëw fii ci dëkk bi at moomu Ndiassane moo ko fi naroon indi waaye waa Tivaouane indi ko fi mais bañ ko fi indee ci déwén sa dugguloon ci kër yëpp mais ñu defal ñu extension ba kër yi daanaka kër yi ñu fi dëkkee yu ci ëpp am na courant maanaam mu des léegi nag extension bi nga xam ni mooy kër yu bees yi nga xam ni ñoom lañ sanc ci dëkk bi. Ndiassane dëgmal bésu maamam 4 fan ci weeru octobre gi ñu jëm waa Kër Xaali di ko waajal bu baax a baax bu ñu sukkandikoo ci imaamu dëkk bi. la xalifa bu njëkk ba sam defoon boo ñëwee da nga koo yokk waaye wàññiwoo ci dara alhamdulilah rabbil alamin ba fi kii fi mujj ñëw bu yàggul yal na yàlla yàggal ko fi te mu ànd ko wér ba lépp loo xamante ni magam ya jiitu woon doon nañ ko def ci rafetal yàlla dimbali ko ba mu yàgg lool yàlla dimbali ko ba mu yàgg lool. di sant porte-parole am yi fi desit yi mu jox service bi itam ñoom itam wax dëgg yàlla ñu mat ay ndaw lañu ndax fépp foo xamante ni yónni na leen fa rek fa tabaarakallaahu yéen la mu leen fa yónnee dara du ca manqué kon daal ñu ngi leen di sant bu baax di leen ñaanal yàlla na yàlla yàggal taxaw gàmmu gi nag kër ni mu ko waxee Kër Xaali ak Ndiassane benn lañu ni mu ko waxee rek comme ni ñu taxawee ci gàmmu Tivaouane noonu la ñu taxawee ci gàmmu Ndiassane bu ko dee bu ñëwee ay bokk fa nekk di bokk lépp kon saa bu ñëwee
ne taxawaay bañ ca war def dañ ko def ba mat sëkk. Cheikh bu Mouhamed Kunta di borom Njaasaan ak maam Xaali Soxna jege yoo woon lool seen jamono seeni doom sët ak sëtaat am mbégte mu rëy di sàmm kóllëre gi noonee sax lañuy sàkkoo rekk ñu daldi leen di taxawu ci wàllu yoon wi. xibaari gàmmu gi dañ koy jeexal ak waxtaan bu am solo gi ñu oustaz Sidi Mouhamed Mbaye indil ci wérd tarixatul qadriya ñu teewlu ko moom oustaz Sidi Mouhamed Mbaye. ku ni tariqatul qadriya dafay tudd lu ñuy tuddee dafay wax lu ñuy tuddee tazkiyatu nafs te tazkiyatu nafs mënoo ko wax mukk lu dul ni danga cee indaale al wird tariqa bi dafa am lu ñuy tuddee wirdul yawmi sabaaxan nag wa masaan wirdu woo xamante ni bii taalibe bi ci boppam lañ ko togg mu war koo def digganteem ak boroomam boo demee ci wirdu wi nga xool ni mu riche ni muy raxasee nit ki deñal ko setal ko ci lépp loo xamante ni bii ay tilim la digganteem ak boroomam. di ko jaajëfal bu baax a baax moom oustaz Sidi Mouhamed Mbaye ci kaddu yu am solo yooyu mu ñu doon digtal waaye di leen jaajëfal yéen ñi ñu doon seetaan fii ci résidence Cheikh bu Mouhamed Kunta di jaajëfal sama technicien yi nga xamante ne ñoo jàpp ci xibaar yi ba mu daal di yemb di leen dig daje ëllëg incha allah. ya Rasulallah ibadi sufofe danil mutufe